Mbadiar TV Mbadiar TV seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala ziar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal kaw ca kanam. kon nag ñu ngi dend ak Soxna Aida ñu ngi lay nuyu. waaw Soxna Aida dëkk bi mooy ban dëkk. dëkk bi. mooy Ndiayène Potou. mooy Ndiayène. Potou. Ndiayène Potou. waaw. li wunu Ndiayène Potou ji. waaw. yenn teen la woon. fii tund yëpp dafa am woon ndox. moom moo fi yoroon ab teen. ñu dafa rooti. di fi naan. di fa fóot si. kuy dem ni maa ngi dem ca fóotukaay ba. ca fóotukaay ba. moo indi Ndiayène Potou. waaw maa ngi dem ca fóotukaay ba fóoti. maa ngi dem ca fóotukaay ba fóoti. waaw ren nga daan kàmm nga. waaw teen booba. tey bu ma xëyee dem naa siyaare di ko ñëw doog a toog. waaw kon tabarakallahu ñi ngi fii nga xamee moo di teen bi muy teen bu am solo soxna si yaakaar naa ne fii de teen la boo xamee wax nañ ne mooy ñaareelu teen bi yow loolu mën a wax ci histoire teen bi. teen bi. waaw li ma ci mën a xam. moo mag de. moo la mag. waaw yéen ku ci jàpp datam wala binduñ ci dat bi. 52 la. ndax teen bi. waaw ba ñu koy gas. waaw. maa ngi nekk gone gu ndaw. bu ma xëyee ca kër ga. ñëw fii. kon yaa mag teen bi. waaw maa ngi teen bi maa ko mag. waaw bu ma xëyee. ñëw. jara ak kamara ñoo koy gas. siini jabar tudd rekki ak soxna. rekki ak soxna. waaw bu ma dikkee. buñ ma tibbalee ndékki. bu may dem. bu ma koy bay dem. sama benn doomu bàjjan daf ma di tibb may jooy. nu mu tudd moom. kooko Maguette Fall. Maguette Fall fu mu dëkkoon. ma nga dëkkoon Ndiayène kër ma nga fi. Ndiayène dëkk baa nga nële. waaw bu ko defee. sama yaay di ma gàttandu wala kii sama wujju yaay wu ñax bitti saw. Maamu Njaag mi. Maamu Njaag. ni ko ay Maguette Fall la bàyyi sama doom ji mu ni ko taata wuri yu cere jo gaskat teeni togg mu lekk ko. waaye ba damay lekk ba yegg daf may njoolu tibb di lekk may jooy ba yegg ca kër ga. xanaa kon nag day jeex. day bari waaye bariwul. bu ko fa ñangee ni fekkoon wala jaañee ni de wala mboojee ni bàyyi góor a mbooj ñoom. loolu moom. xam naa ko ci teen bi. xamoo ci teen bi. te xam nga musu fii ko fu mu dëyee nag. teen bi musul dëy yow loolu ci mën a leer yow mi dëkk bi. teen bi du doy moom. waaw teen bi sama maam Ndonga Njaay moo ko gasoon. waaw mooy papa maire bi. ndax maanaam teen bi ba léegi ñi ci root wala. waaw ñu ngi siy root waaye dañoo am robinet mais bu nooree pël yi ñoo si root. pël yi waaw. ba dañ ci root ñëw ruural leen. moo tax noor bi rek dañ fiy root. ñu tëj ko nii. dañ ko defa tëj ko nii. waaw. noo tudd yow. man Ndiak Ndiaye laa tudd. Ndiak Ndiaye. waa yaay nga ne. léegi. fii nag moom bi ñu daan fóot. li andi tur wi. te kàmb gee booba moo doon teen bi. kon nag waa Soxna Aida fii nga xamee maas ne wax nañ ne moom moo doon teen bi fii kon turu Ndiayène Potou. Ndiayène Potou. waaw. kàmb gii ma taxaw. moo ko waral. moo nekkoon teen bi. amoon ndox lool. fii ba Tuugal Njaay. fii ba Yaxañay. Yaxañay ku sori ga. waaw gu sore ga dëkk ñoom Pape Seck. fii ba Ngiig. fépp daanaka moo fi doon ndox. Ndié saa turé sama amoon nañ benn teen. amoon nañ benn teen waaye boobaat ma ñemewul woon roon mu bare. rand gi fu mu nekkoon. rand gaa nga nii. moo nekk ne le. waaw moo nekk ne. mooy ñuul bi. waaw foofu lañ toogoon. waaw d'accord dama dégg ñu ne am na. yàlla suñu borom dafa ni woon ci loxoom lay jaare créé nañ fi groupe yu bari am na benn groupe bu ñu créé woon sëtu ndongo ak Omar Ndeye Matime moo ko ubbi woon maam Ayda mee moo wut kaye jox ko ni ko dugalal ñii mu dugal ñu créé ñuy def di wër di daje di def ay nat waaye yàlla dogal mu taxaw ñu demoon bay waaj ñëw siyaar jàmbur foofu choléra bi ñëw bi corona bi ñëwee yàlla dogal ma sëriñ daal di wax dafa toog ba mu yàgg rek nee na mu gis ma xool muy Ndiayène ma daan di teg xool
muy numéro ma daal di toog mu woo ma ni ma groupe boobu de maa ko lenn nañu sax yow lenn moo am ma sayar mooy président ma ne amul problème mu ne ma yow yaay jëlee man de loolu gis na ci man dee nga koo jéem a yëkkati jox ko keneen mu ne waxtaan nañ def nañ ko jeex na ma ne ko amul problème góor yàlla suñu borom biñ ci dimbali biñ ko defeet ñu ngi ci assisté góor ñi ak jigéen ñi wax dëgg yàlla surtout jigéen ñi ñu ngi leen di sant ndaxte bëgg nañ affaire bi bi ñu wootee ni léegi góor nangam jigéen nangam jigéen ñi am nañ Pastef ñoom ñëpp nag jaaraama jigéen ñi cotisation yi ñoom ñëpp dañoo bëgg affaire dañ ko ñu waxee loolu ñoom ñëpp dañoo nat ba mu mat góor ñi ñoom it dañoo nat ba mu mat ñi nga xam ne ñoo nekk Europe dañ leen koo yëgal ñoom ñëpp kenn ku ne da ngaa joxe sa nat ngir ñu xam ne loolu bëgg nañ ko comme mënuñu ko woon a am yàlla dogal na ñun suñu borom jaarale ko ci ñoom man de wax dëgg yàlla man maa ngi koy xaalis gis na ci moom nag maa ngi sant na leen ci ndax mënoon nañ koo wax yéen ñi wax buñ ko dégg suñu xaalis da koy lekk bu boobaat su ma ko lekkee du ngeen ma yóbbul sëtu ndongo Adama Ndiaye mooy maamam duñ koy yóbbul ndax xaalis nañ ko waxtaane jëm koy fay mais nag yàlla suñu borom suturaal nañu ba loolu dama dégg dafa am benn soxna boo xamee yàlla dafa dogal mu jotoon fee ñàkk bakkanam kooku nu mu tudd. boo ko yaay Fët Sarr la tuddoon. léegi maa mi ngay wax ana fu mu dëkkoon. waaw moo doon aawoom. dafa dem jëri ji gerte ba ñëw jant di bëgg a so. mu bëgg lu mu ñu luga reer. sama baay war na ko Fët Sarr guddi na ma ko waaye sa njëriñ amaguma lu ma ñu luga reer. te ñaani ndox ne nga ni te naa dem te teen bi du ci ak paan. boo doomam ñëw ba mu dikkee ba booba dañuy laxu. xam nga noppa mag borom neeñ ba mu demee ba jukki baag ba yóotuwaat ba jukaat bi ci des ba di koy yëkkati la mel ne dañ koo fëkk boole ko doom ji dugal ci biir teen bi ñoom ñëpp ñu faatu ñu dégg dawu ji ba timis di jot nee ñëw sama baay jëkk a dégg dawu ji ne waaw Wamar loolu dawu ji teen bi nag mu toobee mu nga Fët Sarr dama na ca teen ba ñu xool dikk ji suñu ko gis daal di gis paan gi waaw dégg doom ji jooy moom nag moom nee ñu yàlla moom na ko waaye doom ji moom yàlla moomu ko foofu doom ja mooy kan doom ja Mor Ndiaye la tuddoon. kon dundoon na ci ginnaaw. waaye li mu dund bëriwul. waaw. nekk na fi bàyyi daal ba dem daal ba ñu yaakaar ne yàlla dana ko fi bàyyi moo gaañu. jërëjëf. waaw. sëñ Assane yow loo ñuy dolli ci waxtaan bi ñu def fii. waaw li ma lay dolli daal. mooy comme histoire bi la wax noonu. kooku mère Fët Sarr. sama tante la. parce que. sama soxna si papa la woon. moo jur sama taawu papa Aïda Omar mi ngi Touba. moom moo doon yaayam. waaye dégg loolu ndigal borom këram. moo tax suñu borom. moo tax mu doon def li mu doon def noonu. waaw moo tax mu doon def noonu. ba yàlla wàcce ko ci côté boobu noonu. na yàlla yokk leeram. waaw waaye histoire yu Ndiaye comme li ñu jàng wax ci teen bi ne. yàlla dafa def bàyyi ndongo. bi mu ñëwee moom sama ñoom papa ñoo bokk. yàlla def. ci jamono mu tombé ko mu indi fi teen bi biñ dem ba ay jamono sama ñoom yaay waa dëkk bi ñëpp di fa roote ak yaa xujja yaa fa loo dëkk bi ñëpp daal ñu dem ba ay jamono yàlla def bi robinet yi ñëwee yàlla def ki fi jëkkoon a nekk nga xam ne moom la yàlla dugal mu nekk maire mu indi robinet yi nu mu tuddoon kooku Birame Diagne Cheikh Birame Diagne sama goro mu indi robinet yi taqali nit ñi ay affaire yàlla na yàlla yokk leeram xam nga kooku sant suñu borom waaw ku mel ne biñu demee état continuité la biñu demee ba jamono yi nii ki fi nekk nii maire moom itam indi ay affaire salaire ak yooyu waaye ak lamp yi waaye ñun bëgg nañu courant bëgg nañu waar bi kon daal sant daal waaw ñu ngi sant suñu waajur yëpp parce que maag jaxeer mi ak Fatime ñoo bokk mooy ñaari ñi ñoo bokk ndey ak baay kii ñoo bokk benn baay moom itam suñu doom baay la kee suñu soxna si mag la njaag mi sama doom mag la parce que gay mi ko jur mag moom ñoo bokk baay suñu baay yee bokk soxna Jaxeer yow lan nga ñuy dolli ci histoire bi
li nga ci xam bëriwul. li ma ci xam bëriwul waaye bu fekkente ne rek sunu xalifa moom wax na ba pare. sama rakk ji wax na ba pare. daanaka man dama ci daal di kii rek. loo ñaanal waa Ndiayène Cooto. waa Ndiayène moom li ma leen di ñaanal moom li ma ñaanal sama bopp rek laa leen di ñaanal. xale yu góor yi jàmbaar lañ de. wallaay li ma ñaanal sama bopp ak sama njaboot mën a togg. laa leen di ñaanal. yàlla na fa yàlla bàyyi rek. defal leen mucc xéewal. lépp nu bokk. jërëjëf. wax dëgg